Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. journée bi nga xam ne ak lamb Sénégal ñoo ko organisé di sargal mbër yi nga xam ne ñoo ëpp drapeau ñu ñëw nag si ki nga xam ne moo jël deuxième si li nga xam ne mooy tànk yi muy Ablaye Ndong bu Fissel mu nekk tamit jeune doon xale di bay waaram kon damay wax rek dañuy continuer xuus jaratul guddal les TV bëggee naa leen ba tey rek Ndong ñu ngi lay ziar. maa lay déglu ziar bu wér. bàyyi nga am jàmm. maa am jàmm bu baax a baax. tey lan nga yëg bi la ak lamb Sénégal nommé nga nekk deuxième lutteur boo xam ne nii si poids léger yaa ëpp loo jël si say morom. Gis nga non loolu la rek lamb la rek maa ngi sant yàlla bu baax di sant sama ñaari waajur di sant waa Fissel yëpp di kontaan ci yéen bu baax a baax bilaahi. tey jii ñu war laa décorer tey ak tey lamb ji ni mu bëree ay mbër surtout tànk yi ni mu safee diis surtout ni ngeen nekkee Dakar boo xool seen catégorie mooy gën a diis mooy gën a bëri ndax poids lourd 32 lay doon poids léger raw gàddu 32 poids léger bi mu nekk 64 litres ngeen ñëw ba tey ba génn ci ren dama mel ni zone Fissel bi wane na nga ne yaay borom. waaw maay borom waaw loolu am na lam moom gëm sa bopp la rek bilaahi affaire bi moom gëm sa bopp la rek kenn moomu ko xanaa ku gëm boppam rek moo ko moom bilaahi affaire boo nee ci da ngay gëm sa bopp rek di def lu muy bëgg di def lu muy kii bëgg di bañ lu muy kii waaw loolu la. mais tey jii boo ñu doon wax tey saison bi tey boo xoolee Ablaye Ndong li mu jël si zone dëkkam lu ko ëpp lu mu ko jëlee Dakar bariwul bu dee am na sax benn la lan nga ñuy wax lan moo waral lool. fi ma jël moom kii bari na jël naa côté Dakar ma xool benn final la fa am kii nii suñ dëkk jël naa fa feneen côté Fimela jël naa fa fu ne daal jël naa fa drapeau waaw. léegi nag yi ëpp wala xaalis bi ëpp. non jël naa ay nag jël naa xaalis. ma xool 4 nag rek laa am. 4 nag rek nga am. su des yëpp ay xaalis waaw. ay xaalis loolu nag lan ngay wax say supporters ak ñi nga xam ne ñoo lay jàppale. di bëgg sama gara yi nga xam ne ñoom ñoo may kii ñoo may jàppale ñoom kii sama gara Babou Ndong ak góor gi Diouf sama gara la ak kii Laasiga ñoom Mol Ndong Laay Ndong ak sama nijaay Magasin ak ñoom Njangar ak ñoom Maare ñëpp daal ma limee damay juum bilaahi di bëgg ci ñoom bilaahi. ñu ngi siy jàpp bu baax a baax. waaw ñu ngi siy jàpp bu baax a baax bilaahi waaw. tey Ablaye Ndong lan mooy problème am ci làmb instant bii nii ba nga xam ni nii loo xam ni lan lay wax gars yi lu ko manqué luñ ko war a jàppale mu gën see xuus. non gars yi moom ñu ngi si jàpp ci combat bi bu baax xanaa rek ñu gën a jàppaat ci affaire bi. amagum na combat arène. non amagum ma combat. bëgg nga ko. waaye instant yii nii maa ngi pare. waaw maa ngi pare waaw. waaw maa ngi pare joxee di nga jël ñeme nga kuuy. kanji. kuuy dóor yi. waaw ñeme naa leen kay affaire bi moom kenn moomu ko rek gëm sa bopp rek. bilaay loolu la ka. jërëjëf ñu ngi lay kontaane. noonu la ka. foges mais simna den fop fog Fissel mbaɗan fop mais simna den simna gara ke andoona yee den na ndamtaxam ñoom Ndiayes ga'aam mete faraxam a paax Magasin ak Njangar fop daal góor gi Diouf Babou Ndong Laye Ndong a Ganaes a gara ke fop daal bilaay limanga kam juum ka bilaay ga'aam a ndamtaxam a ndamit a paax we bilaay non affaire tamit moom bilaay moom jigano a paax moom ñoom Laasiga fop bilaay ngoor ke fop na ndamta moom bilaay kaaga moom jigano a paax bilaay non ka ɗo mama a jega ka ɗo mama koy a jega njom ne retuma ren moom bilaay foga moom njom naga moom ka ɗo mama moom njom naga rek moom waago lay na mafrel njom naga moƴama ɗom bilaay njom na retama ret bo njom na a jeg mbir na xetuma maaga te ref mbir saate i njom ne koy me ga avertissement ta jufa kam comme ale latam ale mafra xoye mafrita mbir sala ta ref poids lourd a ref nene ka ŋaya poids lourd nene a futwana rek i mafra min domine un oxe fi'ana arbitre ke coona avertissement kam jeke rek tamit ne ga leyne pause yer ki fofi yero fofi ndak wido i ɓaato mafrat ne bo ga warna fad 15 minutes ka xupuna ta gara lamit 6 na lamit nana rek a gara yeɗo ɓayele den a lay a suura bilahi ta ref ka ɗoma ma trop de bilahi non njom ne moom chaque jour moom a nanga felaxam mi moom ke refna ke andona ye a nanga ɗomaxam njom ne garuma waro mafrel te so mafranem te bo yen kaga na ɗomam nda lu garuma moom mafrel im yenanga rek kam anda ye ka maro yen im janganga kam anda ye ka maro ja
nda boga ruma rek ma frana mi kaga na do maham no mi nyamo janga dara bu bay mi nyamo janga dara mom premier na ga osum jangdanam sum lo ko wa ma ga jangdanam no ma bu mako ya mala ma ga la ko sa te bi yani no ma jege problème jërëjëf naa di de sonal yaa wóor